di leen yeggal xew xew wu mag wu fort wu tedd woo xam ne seen mbokki soppe yi waa Daara Islam xam sa diine groupe WhatsApp and foundation exécutive mbasi ra ŋànk ñu bokk ànd di amal seconde annual conférence boo xam ne dinañ ci ànd ak oustaz Mohamed Al Amin Sagnang